asalaamaaleykum mbokk yi teel a talaata ñaar fukki fan ak ñeent ci dul qa'da muy weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñett ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci talaata ji rafetul ñaanuk bés bi yow yàlla mi aji dund ji tey aji des ji maa ngi sàkku xettal ci sa yërmande yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu yaa xayyu yaa qayyuumu bi rahmatika astaxiisu xadiisu bis bi jëleef na ci abi barzata al aslami yi yàlla gërëm ko mu ne waxoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi tegtal ma jëf ju ma mën a jariñoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel solilu lor ci yoon wi jullit ñi di jaar xadiis bi ibnu maaja nettali na ko an abi barzata al aslami radiyallahu anhu qaal qultu ya rasulallah dullani ala amalin antafiu bi qaal i'zil al adaa an tariqi al muslimin rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h26 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h35 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom takkusaan 16h35 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom timis 19h37 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar gee 20h48 juróom ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h41 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn di so 19h33 juróom ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla nangul ca nangul leen amin